أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا. cant la ci soxla ndax moom rek la wax ne su ko jaam bi defee ma dolli ko Baqara ba Naas amul fu yàlla wax ne ku julli ma dolli la ku julli sa bopp la ku woor sa bopp la ku aji màkka sa bopp la waaye nee na képp ku sant ma dolli la ndax sant ko ñor. kon ñun nañ sant yàlla cant gi nag dañ koy jaarale ci xalifatul xaaji Muhammad moom mi tax ñu bëgg ki nga doon wéy ndax xol bi nga xam ne fees naag bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaram xaraam na safara te su taxutoon ak xalifatul xaaji Muhammad ñun duñ ko xam te duñ ko gis te duñ ko bëgg kon jërëjëfe maam xalifa ginnaaw loolu ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di jiital ci nuyoo bi kilifa dëkk bi ak imam bi waaye di nuyu suñ njaatige bi ñuy dalal di Seydi Mam Fall Ndom yàlla it yàlla defal ko tawfiix ba lii mu naan mu mottali ko ci jàmm xëy na sax xaal bi ma yëg moo tax mënatumaa wax ndax programme jàmbur ku ca dem di ca wax dangaa awa mane waaye ñun ay ndaw lañ te nekk ci tool bi Seydou Modou Fall nga yëngal ñu dugal ñu foo xam ne fu mu toll nii xamuñ sax fu ñuy war a tàmbalee wala fu ñu war a continuer ndax jotaay bii jotaay bi yàlla kese la jotaay bii jotaay ak kenn kese la muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne su taxutoon ak moom yàlla du amal dara ci kaw ni dara du ko amal waaye su taxutoon ak moom yàlla sax duñ ko xam parce que moo ko wax moom yàlla moo ne kuntu kanzan lam u'raf ba mu bëggee ñu xam ko moom yàlla fa xalaqtu xalxan mu bind ab mbindeef ci mbindeef boobu noonu ci lañ xamee yàlla mbindeef boobu mooy kan mooy rasulullahi parce que dane fa bii taarifu nii ci mbindeef boobu lañ may xamee mbindeef boobu mooy kan mooy yonent bi ngeen ne ma lu mu nekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ne la woykatu arab bi dafa wax ne baatu yàlla soo ko bëggee dégg lépp lu mu la wax da nga koy calculer ci adat te loolu yàlla sax moo ko njëkk a wax ci alquran wa kulla shay'in ahsaynaahu adadan sekkere yëpp ci adat la nekk kon soo jëlee fa bii calculer ko da lay jox adadu muhammadun te muhammadun 92 la mais fa bii 92 la kon ci yonent bi la ñuy xamee yàlla billaahi diñ ko am ci yonent bi rek la ñuy xamee borom bi subhaanahu wa taala waaye soo ko xamee te bëggoo ko amoo njëriñ bépp xol boo xam ne fees na ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa yaram xaraam na safara ndax ñun amuñ xam-xam bu ñuy waxee dañuy nekk ay lantinoor di jottali li mag ñi wax lépp lu ma fi wax nekkul suma wax waxu jàmbur la maam xalifa moo ne id kulla xalbin ahabal mustafa xarumat naarul jaxiimi wa huwa fil xurumi du maam xalifa ko wax mu ne bépp xol boo xam ne dafa fees ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa yaram xaraam na safara waaye fan la maam xalifa tënk ba wax loolu ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne man ahabbanii kaana ma'i fil janna man ahabbanii la wax képp ku ma bëgg kaana dana nekk ki ma bëgg ma'i ak man fil jannati te aljanna kon dara nekk fi lu bëgg yonent bi yàlla def suñu xol yi ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mbooleem xol boo xam ne la leen nekk na ci lu dul bëgg yonent bi xol boo perte na te yéen ñii da ngeen a am sens ngeen def lu rëy lii jagleel ko kooku noonu muy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye da ngeen xam ne ka ngeen ñi jaayanteel li yonent bi moo dàq fay ndax ki ko fal muy borom bi subhaanahu wa taala dara ñoru ko lu dul jëm yonent bi ñun la yàlla yonent bee ko ñor mais ñun ñoo ñor yonent bi ndax yàlla si boppam subhaanahu wa taala bind ñu ñun ngir jëmme yonent bi dafa bind boppam ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bind yonent bi mu bind ñu ñun ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñun luñ mën a am bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu texe ndax alquran loolu la wax su ngeen bëggee yàlla bëgg leen yonent bi waaye su ngeen ko bëggee ba pare yàlla su leen bëggee du ci yem mais day ànd jéggal leen seeni bàkkaar dugal leen aljanna kon lii nii bëgg yonent bi rek ko waral te Seydina Ali
dafa toog benn bés xool yonent bi ba mu yàgg jooy ñu laaj ko looy jooy mu ne dara lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko yow de raw nga ak képp ku la xam ndax baat boobu mu wax ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo tax yonent bi ne ko raw nga ak képp ku la xam feeñ nga ci Omar ibn Khattab feeñ nga ci Aboubacar Siddiq ba tax mu jëloon lépp lu mu am jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñoom saxaaba yi li tax ñu raw rek mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yéen li ngeen def nii dara génnewu ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dara génnewu ci tamit bëgg seen sëriñ xalifatul xaaji Muhammad waaye dara génnewu ci bëgg Maam Alaaji Abdoulaye Niass Al Kabir jaayante ngeen ak moom jaayante ngeen ak Maam Alaaji su fekkonte ne sama jëmm ji kese la jaruma ko te jaruma ko sax su fekkonte ne sama jëmm ji kese la jaruma ko te jaruma ko waaye ba ngeen koy laaj laajalu leen ma ko Maam Alaaji ngeen ko laajal jox ngeen ko te dana ko téye te billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa ci barke Maam Alaaji Abdoulaye taw dana am wërsëg dana fi bari ay milliardaire danañ fi am ay njaboot danañ fi am lépp lu waay yéene ci sa xol te muy dëgg danga ko am ndax su ma bàyyi day faral di wax ne sëriñ amul karaama taalibe moo am karaama taalibe lépp lu bëgg te amu ko rek na xoolaat boppam lépp loo bëgg te amoo ko xoolaatal sa bopp ndax su fekkente ne yow cofeel gi nga am ci sa sëriñ dëgg la nga def tawasul ci moom ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala te mayu la ko rek demal ci sa sëriñ yeeslu ci moom tuubaat ne ko baal ma ak maa ngi jéggal ndax taalibe bi ci boppam su fekkente ne lim am ci sëriñam dëgg la su tawasuloo ci moom yàlla may ko lu mu bëgg kon yàlla na yàlla may leen lépp lu ngeen di sax dama naroon a wax nag waaye du ma wax lu bari ndax dama fee gis ki ñuy wax Seydina Ousmane Sylla kaw ma yàgg ko dégg ci télé yi yàgg ko seetaan waaye yàgg ko ndamoo ndax ñun ay ndaw lañ te suñ gisee ndaw mu bëgg yàlla ba pare nekk ci liggéeyu mag ñi kooku dañ koy ñaanal yàlla yàlla may ko fan wu gudd ak wér ak mu mën a continuer mission am te yaakaar naa ne lépp lu ngeen bëgg ma wax ko moom su ko waxee doy na moom su ko waxee doy na rawatina ki ñu fi fekk di Seydi Ali ndax moom mii dama koy faral di wax xamante bi du tey dafa yàgg xamante bi dafa yàgg moo tax luy olof di wax dëgg la lu yàgg rek dëgg la waaye ci mbaaxam ak ci taalibeem ak ci fonk nit moo tax fu ma fekk man teral ma moom Seydi Ali fu ma fekk teral ma moo tax te suñ fi taxawoon di wax ba fajarit du ci wax dara waaye nag nit da ngay nite te ñun doyloo nañ ko dañuy faral di wax ne su fekkee sëriñ bi am nga taalibe bu mën a wax li la war yow sëriñ bi mooy nga toog di ko déglu nga toog di ko déglu ndax mooy sa ndam kon ñu ngi santaat yàlla bu baax di leen sant yéen ñëpp di leen gërëm di sant Modou Fall ndax moom moo ñu wax programme bi barki démb fële ca ñunguti Seydi Ali yi mii moo fa xewloon comme lu mel nii yëgal ñu ko ñu dem fa bañ fa demee ñu pare mu ne ma noo mën a def na nga fa ñëw waaye li ñuy wax jaam bi lépp lu mu bëgg te muy dëgg ci moom yàlla da ko ci defal tawfeex ba ma wooyee sëriñ bi wax ko dane ma soo jógee kër ma jibeen na nga dem fanaani misra ci mafaal soo xëyee xaar programme waaye alhamdulilah bu ma ko fekkee ndax lii ku ko fekkee te amoo yokkute seetaatal sa bopp te billahi alladi laa ilaha illa huwa man du may warlu yëg-yëg laa am di wax rek ku fi toog ren ba déwén te gisoo yokkute ci yow déwén bul ñëw billahi alladi laa ilaha man de gëm naa ne li nekk ci suma xol bii du ma ko wax de yàlla xam na ko te yonent bii toog mu ngi koy seede te balaa déwén dinaa leen woo wala ma woo ma faal nii ne ko li ma yéene woon ci sama xol bi am naa ko barki Cheikh Tidiane billahi allazi laa ilaha illa huwa mbooleem lu fi waay yéene te amoo ko rek xoolaatal ci sa bopp ndax am na loo xam ne sirru la te baatin la te nit du ko wax yëg-yëg lay doon ndax maam Khalifa dafa waxoon ne man bis mooy dugg ci tànt su ma demee di toog damay toog ak zikarkat yi ndax ñoom ñoo gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax su yonent bi duggee ci tànt bi foofu lay toog te am na loo xam ne nit du ko tudd ci làmmiñ day niru ngistal mais billaahi wallahi taalaahi ku fi toog ren ba déwén te gisoo yokkute ci yow su déwénee bil ñëw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh aballahu an